dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko ci notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax lii nag ab marsiya la bu daw yaram boo xam ne si Serigne Cheikhouna Sylla moo ko def. Serigne Cheikhouna Sylla bokk ci njabootu Serigne Mapaté Sylla waaye nag bokk ci dongay tarbiyee Serigne Saliou Mbacké yi. mu nekk ko am pas-pas lool ci Serigne Saliou Mbacké waaye nag am yëg-yëg lool ci doomam ji di Cheikh Moustapha Salih. génn gi mu génn àddina nekk lu ko choqué nekk lu métti ci moom malgré que nekk fi mi ngi bitim réew waaye jël na waxtoom jël ak xasida gu daw yaram am marsiya jëmal ko kii di Cheikh Moustapha Salih. ñu maase déglu xasida gu neex yi nga xam ne Serigne Cheikhouna Sylla def na ko ci sang bu tedd bii di Cheikh Moustapha Salih Mbacké nekkoon borom xam-xam nekkoon jàmbaar nekkoon koo xam ne si ñëpp ko respecté ci biir tarixa muridiyya ak ñi nekk ci biir tarixa bi ñëpp ndax xam-xam bi ko yàlla may murid yëpp nawloo ko ci diñ gi mu am ak dignité bi gi mu am ak li nga xam ne si nekk na lu wér ci moom nekk lu sax ci moom muy bëgg Serigne Touba te ñëpp maase ko seeral ñu maase déglu kaddu yu daw yaram yi nga xam ne Serigne Cheikhouna Sylla def na ko marsiya jëmale ko ci Cheikh Moustapha Salih bismillah. ndaxam àdduna ngi gaay yi nan yeewu xam ne tey ku sàggan ci duniyaa sànku sàggan warul ku gëm te jox na ma tey ji bind boo xam ne nii li des ci saag dund yellul mukk may fàtte bay gëlëm te àdduna kum bégloo ba muy fàtte dir su tuut mu ñaawal ko teg koy fitna tey yokku njàqareem wama tadri nafsun la muy góob bu ëllëgee wama tadri nafsun fa muy jeexaleb dundam fa subhaana rabbul arsh dil hayyi la yamut ala wa huwa yuhyil kulla wa huwa yumitukum ndekam jël na xayrul xalqi ak gaaña jiitu woon alayhi salaam allahi mook ñooña ak ñoñam te teewul mu jël Cheikh Bamba may xaadimul rasul kadib taggkat dib soppe teewul mu dib danoom lu teekon du jël soppeeb sëriñ Bamba bay sëtam alayhi ridar rahmani jeexal na ak dundam ci topp boroomam fàww tey xencu yonnenam te topp sëriñ Tuubaa ma xëy may ko ay mayam ku baax lool te am xam-xam te am yitte doylu lool te bëggoon sëriñ Tuubaa ba tax am tiluk sagoom te bëggoon na ay mbokkam te fonkoon ni taalibeem te dëggu na lool dëggoo di ñaareelu aw turam te baax moom du raw baax mukk Cheikh Moustapha de moom ku baaxoon la lool ñee naa ko naw naa itam jikkoom nekkoon Cheikhouna noppil ne koo xam ne loo filim ci baax raw na looley wëy ne furqaana di jikkoom alayhi rida mawlaahu fi kulli saatin kama talaba ridwana Cheikh Bamba may sangam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lii démb laa ko def ci waxtu ngoon diggante tisbaar ak takkusaan. ndeysaan daw na yaram trop comme ni ma leen ko waxee woon Serigne Cheikhouna Sylla moo def marsiya bu daw yaram boobu ci Cheikh Moustapha Salih dégg nga ko moom nekk fi mi ngi bitim réew ma nga dëkk ba ñuy wax New York fale ci Amérique waaye xam nga rek cofeel gi mu am ci Cheikh Moustapha Salih tax na diggante ba mu poos ci liggéeyam te jël xalimaam def ci xas du ko daw yaram gi ñu ne woon nañ ko dégtal mbokki taalibe bi yëpp jaa ngeen jëf mbokk yi